les réservé salle bi dañ ko réservé ba 5 heures 5 heures pile ñëpp dem nañu. d'accord kon boog nañu noppi ñu wax te dem. d'accord. xool su ñu waaye ñu commencé boy bi donc ñu ma toog ngeen xaar sama yoon newu sax seen i. waaye indi ma micro yi waaye ñu démarré waaye s'il te plaît. nee naa la buñ ko andi maa ngi wax li ngay def nag wala nga bàyyi ma nga xool. non non man maa koy def dinaa ko def. ah déet defal ma li ma bëgg nag. déedéet defal ma li ma bëgg ma def. comment nu ngay waxal loolu du problème. bëgg ma defal ko sama bopp léegi. maa koy def léegi ok. kii teel Papa kii teel. yow waxal rek sa bàyyi leen. léegi jeex na de amatuñu temps bu ñu perte parce que heure bi ñu layoon salle bi dañ ko libéré 17 heures. ok gars yi ñu ngi leen nuyu den ziar dañuy démarrer conférence de presse ci avocat maître Doudou Ndoye avocat Farba Ngom léegi day démarrer moom mooy avocat Farba Ngom bi on démarre après gars yi ñu xool quelques questions bu kii ko dégg nga ok. Bon. Hors antenne d'abord. On est en direct, yaa ngi en direct. Déjà en direct. ñu ngi en direct. Bon, c'est bien que vous soyez en direct. ñu ngi en direct. Mo léegi jeex na noppi bokkatoo ci. S'il vous plaît. Bu bëggee sax nga xajal ma bàyyi ma sama place. Non jóge fii s'il vous plaît jóge fi ak sa portable. Maa la fi andi jóge fii. Demal fa. Demal.